tey sama gars yi amati nañu gan. sama waa ji sama gars yi amati nañu gan moom. mais gars yi copain namoon naa la. aywa maa la raw. mais copain ana waa Gambie. waaw waa Gambie non dugguma Gambie. ana waa Cameroun. akuma Cameroun génnuma Sénégal. ana Mali da nga may nëbbatu. non dafa naa voyage bi yam rek bu gàtt quoi. bu gàtt. waaw bu gàtt. Europe nga demoon wala. non génnuma woon Sénégal mais voyage bu gàtt la. région yi la rek soriwuma woon quoi. mais copain namm naa la nag. maa ngi pour bu baax. bàyyi la nga waxtaan ak sénégalais gars yi namoon nañu Ousseynou Diop ana Ousseynou mais Ousseynou namm naa la. waaw di leen wax waa jaa ngi ne rek comme d'habitude. waaw. ki ko mën ak ki ñuy jëm saa su nekk nekkul benn. du benn. mën naa ak mënuma nekkutul lu may wax. dëgg la mais copain yaa ngi étéo de. non été gu ma sax été bi des na tuuti. des na tuuti. sànq dugg seen gars yi commencé nañ mais man moom. mais yow si waa ji jeex laay été quoi. nan nga jàngatee sa saison daaw ndax neex na gars yi la doon xaar ndax am nañ la nan nga jàngatee sa saison daaw yow. non saison bu metti bu metti bu tar. si naka. non ñu waxtaan wax ñu lan ngay daj booy préparé Iba Kane mu war a dem ngembu lan ngay daj dama bëgg. gars yi xam ay coono yu metti laa daj ci combat. comme yan coono. ay combat yoo xamante ne ni après yow guerre la quoi. comme supposons Sa Thiès Modou Lo ñu jël boobu. lan nga daj ci combat non foofu du ma ci débat. Lac de Guiers 2 Prince. waaw Lac de Guiers 2 Prince derby la woon. derby la woon. waaw derby la parce que Prince. diggoon nañ ko ndam lu assuré quoi. waaw. waaw foofu nañ réunion taxañ Lac de Guiers 2 làmb jeex. waaw. loolu la doxee. loolu la gëmoon sëriñ ñi ko yi nga ngemoon loolu lañ gëmoon. mais yàlla daa am ñu may quoi. yàlla am ñu may léegi yow yan coono nga daj pour daaneel Prince. pour non daaneel Prince non làmb si wàllu wàccaay boobu. non làmb métti na pour muy liggéey. waaw man saa su nekk su may liggéey damay liggéey ba pare assuré li may liggéey ba pare. engagement ak détermination moom laay demee suuf saa su nekk su ma jëlee combat bu jël avance. mooy jàmm jeex na quoi. damay am ndam damay ñëw assuré li ma wax. waaw. parce que nit man su ma kësee man maay mujjee liggéey ci làmb. waaw su gars yi tawaxee ba pare. ba yaakaar ne pare nañ ci laay toj bâtiment bi teg samay mil te man su ma tegee kenn du ko toj. kenn du ko toj. loolu moo tax yàlla may ma si bu baax. léegi yow booy préparé mbër 1 mois la 2 mois la 15 jours la wala si semaine bu mujj bi la. man maay mujjee liggéey. yow yaay mujjee liggéey. maay mujjee liggéey bu làmb ji taxawee maa ngi si maaraay. waaw di leen paqueté di leen épinglé. pour jëm ak ñoom baax. maa ngi foofu quoi. waaw foofu laay nekk benn suba la làmb ji ma teg li may teg nag. waaw. Prince ku neexoon jëflanteel la si wàllu mystique. waaw Prince loolu amoon na ñàkkoon na xaalis bu bëri dafa si làmb ji xaalis bu bëri. waaw làmb mbetteel rek. loolu moo waroon mu wéxal la dëgg si biir dëw. parce que jombi na. jaaxle na li ko sëriñ waxoon gisu si dara. sëriñ bi da ko waxoon da koy dóor mu daan wala da koy. non dóor mu daanu lañ ko joxoon. Prince mais nee naa leen dóor mu daanu boobu du am waxoon naa leen wala. waaw wax nga moom. wax nga moom. nee woon ne la dëgg xam naa làmb. waaw. moment bi mu ne si ay butéel yooyu maanaam ko la dëgg arrêté butéel yi. gars yi ñu ngi lay bind di la dagg arrêté butéel nga ñëw jàpp ko ñu daan ko dem ñibbi. loolu laa mujj ak ñoom. waaw c'est parce que gendarme yaa ngi taxawoon sama wet. ñu ne ma dafa war a dugg mais gis nga. bu mu duggee dama ko waxoon ne baat ak tontu. baat ak tontu la bokk na si victoire bu la gën a neex. non boobu am na bàyyi mu jël déet bi mu jël combat mu jël ko naa dina daanu du daan boobu laay xaar quoi. boobu ngay xaar maa ngi si yeneen combat yi instant yi di xaar saison bi ñëw nii incha allah. saison mu bii tijji quoi. saison bii di ñëw moom gars yi moom fa lañ la bëgg a keppee nag. ma commencé combat yi dafa métti de. mais yàlla bari na sutura. ma ne. waaw damay lay. Ouzin. yàlla bari na man ku ànd ak yàlla looy ragal. dara. looy tiit. dara. man yàlla la àndal. lijjantiwuma lu nit yor. lijjantiwuma. waaw. lijjantiwuma lu nit engagé. xam li ma ñor. waaw. li ma liggéey. óolu ko assuré ko. suba la combat bi. waaw ma génn ko. man loolu laa gëm sëriñ bu bëgg ñu wure. su bés baa boo ñëwee ñu wure man ak yow nga xool ndax di nga am wala da ngay ñàkk. loolu laa gëm si loolu laay dox. yàllaa ma may. yàlla la keneen mayu. mais nag si saison bu difficile lañ jëm de. saison bu yomb lay doon. si yow ma commencé lim. li ma dégg rek. Franc Reug-Reug foofu laay njëlbéen bi laay commencé Franc ak Reug-Reug. Franc Reug-Reug. Franc Reug-Reug dama ci def code. voilà. Franc Reug-Reug dama ci def code. non bu si def code nag yow tamit mon frère lu tax. am naa droit def ci code. mais loolu ñu si mën a mosal. soo waxee fi nga jëm boo tee ko say arme maa ngi dégg naa séeréer sëpp jóg nañ. waaw.
Franc champion la. Franc daanaan la. Franc wane na ay preuve am. am déet. waaw Omar Kane Reug Reug kan moo koy laajte. kenn. mën na bëre wala mënul bëri. mën naa bëri trop. ndaanaan lamb wala du ndaanaan kulli fadri. waaw jeex na léegi. Franc nekk ndaanaan kulli fadri. ñaari ndaanaan ñoo war a daje. waaw. ah. Omar Kane Reug Reug. ñu indi doole ju doy. waaw foofu nag laay taxaw. ba làmb ji jege. lu tax nga ne na andi doole ju doy. combat boobu noonu. mooy am Omar Kane Reug Reug ku ko waxoo indil doole da nga koy nax. combat boobu doolee koy daal. doole engagement ak détermination ak ay caddo yu wóor ñooy gagné combat boobu ay ndaanaan ay caddo yu wóor. su si manqué benn nag. non loolu làmb ji dëgg moom làmb joo xam ne des na ko loolu boo si duggee du neex quoi. du neex dëgg la waaw dëgg la quoi vraiment gars yi ñu ngi xaar. làmb jooju daal balaa ma si mën a gën a xuus. mu jege ñu ne ma ginnaaw su wala làmb ji. wala ca yàlla foofu daal ma teg làmb ji. boobaa da ngay joxe nit mbër buy daal wala loolu moom bàyyi nga ko. te lan si. jour combat Reug Reug Franc dimanche si suba comme ni ñu ko doon defee nga taxaw ne mbër bi mooy laan. Franc ak Reug Reug. est-ce que nu ma indi mbër. non dégguma bu baax de. est-ce que nu ma ci indi mbër. nga andi si mbër jour combat Franc ak Reug Reug. non ragal tiit naa loolu. comme ni nga andee woon Lac de Guiers de wàcc si cumukaay bi. loolu nga may laaj nag. xanaa Franc ngay andi. non non code laa ci def ki may indi ki mu lu indi lépp code laa ci def parce que olof Ndiaye dafa am lu mu wax tekk joo gis wax la. xanaa Reug Reug ngay andi. non dama code laa ci def li ma def code def naa ci code dañ xaar le jour bi combat yi taxaw jigéen ñi. ñu dugg ci débat bi ñu préparé pour VAR ma. nañ waaj nañu waaj. nañ armé wu pour yóbbu ma VAR nañ waaj ërtal ma. pour mu yóbbu ma VAR. leneen ñoom lu ñu waaj doyul. lu ñu waaj doyul. waaw beneen combat bu tàng laa lay waxaat Sa Thiès ak Siteu. Sa Thiès Siteu mooy li ma la waxoon bëri ki démb laa lay wax Sa Thiès daf bëri Ada Fass moom gën a neex bëri Siteu combat dër bi bu metti la loolu yàgg naa di ko wax. Sa Thiès combat dër bu metti la jëm. dër bu metti Siteu day indi doole pure et dure. waaw. waaw. yaa ngi may dégg. noonu la demee quoi. nekkul làmb ju yomb. nekkul làmb ju yomb si Sa Thiès. si ñoom ñaan ñëpp. ñoom ñaar ñëpp. mais bu ñu nee suba la làmb jooju. tu vois su ma demee ñaari idi su ma ñëwee nga xam ne daanaka ku lu fadrin la mais ban àgg ci daal code laa ciy def. parce que des na. des na ay ñeenti weer. des na ay weer. ay juróom. des na ay juróom ñi ñaa ngi wax. gars yi bëgg nañu xam combat fu mu féete. waaw sëriñu dóorkat yi bëgg nañu xam combat fu mu féete. pour kenn ku nekk la nga amu foofu. waaw mais en tout cas li may wax ba di ko wax ba di ko wax ba di ko wax. waaw mooy làmb dër bi la. làmb dër bi. xam nga làmb dër bi pour sëriñ bu ne dëgg yomb la lay nax. dëgg la di nga si andi mbër bu combat boobu comme ni nga waxee mun nga am nga andi si Reug Reug wala Franc Sa Thiès ak Siteu di nga si andi mbër. waaw Sa Thiès Siteu. dinaa ñëw kay. di nga ñëw. parce que non yaakaar naa daal saison bi. 3 combats laa ci terminé taxali ko ak ñoom ci làmb bu la dëggee doy jëlee combat. waaw ma xool 3 combats yi yoo xam ne dinaa ko jël ci saison bi. mu 3 combats boobu noonu yooyu. ma def stand by noppalu. da ngay def stand by. waaw su ma 3 combats yi su ma terminé damay noppalu ko quoi. parce que def naa lépp quoi. def naa lépp. wane naa suma daanaan. wane naa suma champion. waaw wane naa li nekk ci man. àdduna kenn dootuma laaj. samay téléphone dafay xar États-Unis diaspora bi outside. kawman ni kar bi dafay métti. dëgg la semaine bi passé yi semaine bi yëpp ay liggéey laa tegle. ay liggéey laa tegle. te barki dem maa ngi ko derkale. tubaab bu àndaale woon jinne dugg ko moo laa doon dindi naa ko barki dem. tubaab bu àndaale woon jinne. bu jinne toppoon nasaraan. waaw rucci naa ko démb seen biir kër. c'est-à-dire man lu ma def di vidéo di wane. bi ma ñëwee baara tontu laa ko def. mooy Ousseynou bi ngay def nii est-ce que wóor na si sa njaboot. mais non wóor na ko yàlla moom may li yàlla may yàlla moom ay jinne. jinne boobu nu mu meloon moom soxor na de xanaa. am na yërmande am naa ñu am yërmande am naa soo yoree ñaari jullit. yor benn chrétien bi mooy sadik. chrétien moom mooy teg jeexal quoi. mooy teg jeexal waaw. mais seddum géej bi île de Ngor bi mais. île de Yoff. île de Yoff bi. nee naa nag ñaari île moo fi nekk. waaw. île yi ci ne la. île de Yoff île de Serpent. waaw. yaakaar naa ñaari île yooyu. ku fay dugg 3 heures du matin. yaakaar naa sakam boori mbat na quoi. san daanal kullu fadrin la. ku fa dugg 3 heures du matin di nga gis loo mës a gis. nga gis ay jinne yu nekk ay fas di daw nga gis luy naaw. nga gis ñuy suppalu ko ay cause di suppalu ko ay nit loolu yàlla moo ko maye. du ñëpp koy gis. ay jinne yu nekk fas. lu ne lu ne la ñuy suppalu ko. dugg fa 3 heures du matin nga xam ne yàlla maye na. man kay ñemewu ma ko nag.
mooy li may wax gars yi rek. mais biir géej gi lan ngay def ba agsi foofu ak vague yi yeeg yooyu. non mais bii passé sama demoon kon ñaari combat bii passé sama demoon damay ñàkk samay combat quoi parce que instant il fallait que ma demoon géej gi baaxul woon métti woon na. waaw mais il fallait que ma dem. dëgg la waaw. dee la wax daal fan si 3 combats daal saison prochaine nañ ma xaar 3 combats li si des yëpp maa ngi ci di ko waaj li si des nag ñu bàyyi ak yàlla suñu borom. waaw te yàlla mooy maye te moo ma may. Ada Fass Balla Gaye. Ada Fass Balla Gaye làmb jooju mooy li ma la wax saa su nekk. Iba waaw man làmb bu mu dugal sama loxo dama naa la nii lay demee ak ñeneen. dafa des Ada Fass mu ngi waaj Balla mu ngi waaj. Balla yaakaar naa moom mu ngi waaj ak ay mboqam. te yaakaar naa Balla moom mu gën a xam mboqam. andét waaw ñoom ñëpp ñu ngi si wàccaay. mais man li ma gëm ba gëm. mooy lan. mooy man làmb bi ma liggéey. ba def si samay engagement ak samay détermination bi may def. ba ne la làmb ji fii la féetee nii laay daan. Serigne du ko dindi. wax bi Farankulaay na. tey boo àndoon ak Balla Gaye nga taxaw liggéey si Balla Gaye loo bëgg a def Serigne mënu kaa dindi. waaye yow ki jaaxal Serigne yi kan la. ah yow de. ah dama la koy laaj ki jaaxal Serigne yi ne ko maa ngi lay dëgër 7 ans yu ma demul yu ma génnoon si internet ah. nekk ma si làmb 7 ans. la laa def si biir làmb ah. Ardo day faj. day faj day gaaw. day gaaw day yeex. ci digg géew bi. digg géew bi la. saako yi la. waaw. kan moo amoon loolu. gisu ko moo bëri gëj naa gis. amul si bu amoon ñu def ko. 2 heures dafay gaaw wala dafay yeex. yow loolu ngay laaj naan. loolu laaj ma bëri may indi. man du ma ne si cumukaay sax gars yi di jàng di seetaan naa ni mos nga gis loolu. man bu ma ñëwee cumukaay laay teg làmb ji ne leen làmb ji nii la concentré wu leen ay dalu leen. Balla léegi yow la mooy sa secret benn butéel nga yor benn petaaw nga yor benn dàll nga yor yow la mooy lan ngay andi si booy ñëw si làmb. loolu bu may ñëw ci làmb dafay fekk ma liggéey xam nga nit bu ñu juboo si ay kàddu. waaw ba jox ma sa xaalis ma liggéey la yow mbër mi dama lay wax fi sa làmb féete. dèjà da ngay dem tëdd nelaw. waaw li des man la ak maaraay yi nga xam ne nañ bari wax ak ñi ma compte. te yaakaar naa compte ma léegi yombutul. li olof ñaanaan wàcc daanu si gën a gaaw jeex na. macha allah mais kontaan si yow. non Iba maa la gën a bëgg fuuf. kontaan naa gars yi namoon nañ la. waaw non gars yi coono bari am na solo loo leen di terminer looy terminer. waaw di leen wax ne maa ngi nii rek waa jaa ngi nii rek. waaw di leen wax fi ma nekkoon laa nekk. waaw yaakaar naa ne sama lépp maa ngi ko bàyyi ak suñu borom. mu ne noonu moo question pièce daa lay def. couronne roi des arènes na yàgg si Sa Thiès. waaw xam nga Sali su ma toogee naan ay day daanoo ay day ñàkk ak ay làmbam yooyu du ma ko débat. parce que Sali vraiment sama waay la. waaw sama xarit la vraiment ay làmbam dama bëgguma toog di si détail nangam ak sàngam quoi waaw. parce que gis nga combat jër bi yu bëri yoo xam ne maa koy indi. kon tey du ma toog naan Sali lay ñàkk ak day def nii day aw fii day aw faa. en tout cas daal kon su ma la déggee dem boo ànd ak Sa Thiès ànd ak Balla kenn du leen daal. kan ma ne boo ànd ak Sa Thiès ànd ak Balla kenn du leen daal. yow man lamb ju ma liggéey bu ne suba la joxe naa escorte. waaw non kon Iba loolu laaj di ma ko laaj loolu bari wax la rek. yow boo toogee di ma laajaat naa maan ay lamb ji man dinaa dugg si man duggee si lamb ngay Iba yow xam nga ne su ma xasee ba jël combat bu ñëwee suba la 10 heures. bu nu kër mbër mi loolu leer na. la dëgg de ma duggee di ko génne 10 heures laa génne lamb ji yaakaar naa seetaan nga ko. ne leen fii laay daane côté saako yi ah. macha allah. Pape Sarr mu ngi may dégg sama xarit la damay osana ma Ousseynou bàyyi di wax mbër Pikine yi mais des fois da ngay toll foo xam ne nii mbër mi da lay fay loo xam ne jox la xaalisam. il faut que tey li nga liggéey nga mën koo mën a quoi. waaw loolu la mais. bëgguma sax di toog naan mbër mi day daan parce que sol soo koy wax su may tee yéen a mbër yi du ñëw. dëgg la waaw parce que soo xoolee jour bi ma nekkee esaat bi ma génnee 10 heures xam nga avant may wàcc suuf ci kaw laa nekkoon mais booy géej waaye yëpp dañ ne ma yaa ma indi esaat Ousseynou 10 dañ leen déglu 10 heures màbb luy xew may ne li ma leen ko waxee noonu lay demee kon yàlla moo may dimbali. rendez-vous. waaw waajaa ngi rek saison bi des na. waaw maa ngi si faj yi jinne ak rab yi. waaw ak ñi feebar ak ñi dina sonal ak ñi tiit guddi maa ngi si ñooñu. pour l'instant nii en attendant. ba saison bi tudd ñu rëppatal wane suñu bopp. jërëjëf kontaan si yow. non Iba maa ngi lay fay. kontaan naa si yow bu baax a baax. maa ngi lay fay moo demee frère yàlla na yàlla defal jàmm. waaw gis nga jëlee terrain bu rafet baa ngi nii gis nga man miis naa ko. yow moom fii daal sa jardin la. sama jardin la quoi. loolu yàlla def na ko quoi. équipe yaa ngi lay xaar de. waaw samp waaw mais anu équipe boo xam ne dem bu génn naa ci. mais dama ne gars yi mais équipe yaa ngi lay xaar non nañ xaar deuxième ñoom ñëpp ku may contacter si ne yow demal ba deuxième tour premier tour moom leen maa fay. daa metti
250 000 lay liggéey football. ku bëgg a liggéey ak man demal ba deuxième tour dóor mu toog nga engagé ma mais bu ma engagé ay premier tour. ku ma engagé premier tour du ma la liggéey deuxième tour. dóor mu toog. ku may engagé ma foofu. pour woo la ban numéro lay def. non numéro gars yi après nga dugal ko. gars yi dañ koy jël waaw soo ko tafee rek gars yi dañ koy jël. incha allah parce que yaakaar naa gars yi miin na si ñi ma namul ñëpp tey sama xel sedd na. d'accord jërëjëf ko waajaangoog ñu bàyyi ko mu njàpp. gars yi njàpp bi la ñu. waaw gars yi njàpp bi bëgg nañ ko trop. mais jërëjëf. waaw jàmm kontaan. kontaan jàmm ci yow Iba. kontaan si yow ñu may ko njàpp bi ndeysaan